jël xanaa dafa am lu mu bëgg a leeral rek. ñëw ñu jël ko jëlal waajooju xaw ma lan international waajooju noonu depuis boobu per international xaw ma boobu mi naan Oustaz yéegal moom nee na am na firnde quoi Espagne bi 10 GB mënuma activer connexion bi ñu jëndul 20 giga. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa sëñ bi maa ngi leen di ziar maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp. ñu delloo ziar xayaakallah ahlan wa sahlan et j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi am jàmm. yàlla na yàlla su ma defal jàmm est-ce que mën nga ma jox dale kii bi suba si. Alpha. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. ñu lay delloo diwo di leen ziar yéen. bu fi Oustaz ne ko bu fi jooy nag dafa gaaw a jooy nag Oustaz wax ko bu fi jooy nag dafa gaaw a jooy nag xàmmee naa ko jooykat la. noppi la. seytaane nga seytaane nga. Alpha kii seytaane biir la. dañu bëgg a jaxase man ak yow. bismillah bismillah. ndeysaan waaw mais ginnaaw moom leen ziyaare yéen ñëpp nuyu leen jox leen seen wàccuwaay yal na leen yàlla su borom defal jàmm. man dama bëgg wàcc parce que dama war a génn dama bëgg la génn léegi mais avant may wàcc dama bëgg poser benn question. xam naa ni incha allah li may poser question yow laa koy laaj Alpha. waaye ñu poser la question wala ñu poser question. ah déet non man damay poser question. déedéet ñun damay poser question moo tax ñu toog fi di leeral dañoo bëgg ay preuve mënuñu la poser. waaw mais xam nga beneen question si wuy ma déglu ma question ba pare. xam nga preuve fële xam ne bi preuve wuy ma xam ne Tidiane liñ nekk nekk dëgg waa da ngay déglu defal ndànk balaa nga ñëw suñu question. déedéet man Alpha ma lay waxal yow yaa may déglu yow yaa may déglu man Alpha mi laay waxal. waaw man jooykat la de Yunus kii jooykat la de day jooy léegi. Alpha Alpha wax mu noppi. Alpha wax mu noppi yow lay waxal. Alpha waxal. Alpha waxal Alpha. waaw père international ñun ay yooyu indiwuñu fi de. Alpha waxal kii noppi ma may wax wax mu noppi. waaw dégg nga wala ñun ay wuy ma leeral dëgg. leeral dëgg dama bëgg wuy ma nga déglu ma man ma leeral dëgg lu tax na nga ma déglu yow. waaw léegi question li ñu la posé dañoo bëgg nga ñëw ci. waaw léegi yow damaa bëgg yow nga déglu man posé wu ma la question. man damay posé question mais da nga bëgg nga ñëw si tontu. non parce que yow da nga ma bëgg si salfaañe te loolu baaxul. voilà déglu père international. non man commencé gu ma yaa ngi may jéem a kii. dafa am bismillah. Oustaz kii comédien la xoolal Oustaz kii comédien daa bëgg a jouer théâtre daa bëgg jouer moom jouer ko théâtre na ci TikTok xam naa ko bu baax Oustaz kii jouer ko théâtre la. mais baale ko wax dalila waaw bismillah bismillah. ay bul jooy nag bul jooy dégg nga. waaw bismillah. Alpha dama bëgg kii nga wax que ne que sama question lu mu ciy daw. daw ñu sa question mais ñu dañoo am question amul benn question bu ñu daw alhamdulilah. léegi yàlla sallallahu alayhi wa sallam suñu xamul ñu ne la. yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na toog ñu koy poser question. mais pourquoi yow ngay daw question. waaw baax na léegi. kon daal yow daal def mel na kon. yow moom kon yow gëm naa ne yow à part yàlla yow yaa fi gën yaa gën ñëpp yow. ba kenn du la poser question. yaa gën yaa ko wax. parce que yow dafa rëy yow yaa gën ñëpp. maanaam à part yàlla yaa ci topp. yow yaa gën yoon ci bi. kër yi gën yàlla yëpp yaa leen gën. parce que kenn du la poser question. père ragalal yàlla. Yunus ci jouer ko théâtre bàyyi ko mu wax ak Alpha Oustaz bàyyi ko mu wax ak yow léegi wax la Oustaz. jouer ko théâtre ki xam naa ko bu baax. mais père yaa koy tuubaal nag yaa koy tuubaal léegi père. père tuubaal ko de. père day wax ak Alpha. waa père loo xalaat ci wasifa soo paree nga jox sa question mën naa la déglu. léegi Alpha. waaw. dama bëgg ñu waxtaan attentivement parce que aw ma temps dama war a génn léegi. waaw bisimilah. Alpha.
wasifa ci ginnaaw yonent bi la ñëw la ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif andi alpha est-ce que Cheikh wasifa Ahmed Tidiane déglu ma asifa alpha wasifa du farata nel benn waaw wax ma waaw nel benn nel benn du sunna gu fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi waxal deux yow yaay père loo wax rek noonu la ñooy fiisi mais alpha toog sa jumaa ja di saaga ay ndey wala toog ca jàkka ja di xaste wala toog ci jumaa ja di jëw wala toog ci buntu jumaa ja di saaga ay ndey wala toog ci buntu kër ga di wax lu bon wala dem ci discothèque ba wala ca baar ba nga toog ci jumaa ja naan allah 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 wala astafirullah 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 imagine ku toog ci biir jumaa ja di saaga ay ndey ak ku toog ci jumaa ja di wax allah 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 donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Faati bint Rasul jàddul Useynu ko tabe ci gaañe tàggaa ci nodd ay may nagam kooko bàyyiwu ko fi ndax bëri na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul te teewul ñoo ngi koy jëfe te ñoo ngi koy rafetal ñoo ngi koy taaral ba mu tedd dama bëgg ñu waxtaan attentivement en fait man ñëwuma pour ñu polémiquer parce que man képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah benn wax laa lay wax. jàpp naa la mbokk dañoo am temps. ba tey waxuma ak yow de dama bëgg nga déglu man ngay waxal live bii nii tey dégg waaw waxtaan la waa père waxtaan la léegi. dégg nga wax la père. waaw baa mu roof question. sa waay ñemew doo xaaral la question. yow reetaan da nga am yow bu dul reetaan amoo dara. alpha moom moo ñeme parce que yow amuloo xam-xam bu mën a waxtaan ak man mais alpha moom am na xam-xam. waaye fii de père fii de amul sketch bu ñu joué fii de père fii amul sketch amul sketch bu ñu joué fii. yow macha allah doo saaga yow alpha doo wax ju bon doo wax ju ñaaw mais dama lay déglu bu baax. benn sulit du saaga sulit kenn du saaga. man du ma la dégg mukk nga saaga du ma la dégg nga wax ju ñaaw du ma la dégg nga wax ju bon li nga bëgg a lijjanti yaa ngi koy lijjanti li nga bëgg wax yaa ngi koy wax te da ngay diglu doomu aadama te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na diglu ay doomu aadama te xam-xam bul yaakaar ni ci téere la nga nekk déedéet na xam-xamu adduna mu ëpp doole fuuf xam-xamu jamono mu ëpp fuuf la nekk ci biir téere parce que li nekk ci biir téere ci biir jamono la ko yàlla suñu borom jëlee def ci biir téere damaa bëgg jëmm ji am dal tekk ak tey man yow laay wax su ma paree ak yow wax ak moom man question yi ma ko bëgg a posé moom ci wàllu. xaaral balaa ngay posé daa am loo wax. man doo posé question. waa xaaral dama laa posé question ba pare. waaw léegi laay wax. waa père xaaral père laaj bi tàggasante indiwuñu fi père bàyyi tàggasante ñun dañoo ñëw tey pour leeral ñu temps bi dafa bëgg a dugg da ngay wax comédie fii comédie soo bëggee comédie da ngay dem Even Prod ñu jël la ñun comédie wuñu Yunus xaaral père xaaral père meema léegi père live bi waxtaan la du man rek wax du man kese la ñuy laaj du man kese maay laaj du man kese maay wax live bi ñun ñëpp ko sekk comme ni nga amee droit ne da ngay poser question ni ki doon tamit Yunus tamit noonu la amee droit moom it nga wax mu poser la question ci biir li nga wax léegi affaire bi dañ koy def tomb par tomb léegi yow dañ la laaj wazifa loo ci xalaat nga ne carrément du farata nga ne carrément aussi du sunna lan mooy contraire sunna mooy bida suur luy contraire am xiif
naka noonu sunna foo ko waxee contraire mooy bidaa comme mbir bu nekkul sunna rek comme lan la mooy bidaa léegi xaaral ma ñëw mooy bidaa Cheikh bi defal ndànk modérateur yi yéen a ngi waxuma ak yow modérateur yi yéen a ngi bloqué rek ñi ngeen bloqué yëpp laay dindi bu kenn bloqué kenn sinon yéen ñëpp laay dindi non mute ngeen di def mute bu leen bloqué day mute ku saaga bloqué instant bi ñoom ñëpp laa dindi woon mais dañoo bloqué ñu bari instant bi non xaaral ku saaga mute leen ko mais bu leen ko bloqué dañu koy mute bàyyi ko muy déglu mais bu leen ko bloqué léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nga ay waxam yaakaar naa gëm nga ay waxam gëm nga xadisu yonente bi gëm nga waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëm nga la yàlla waxoon yonente bi ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum tey matal naa leen seen diine ay alquran la diine ju mat na akmaltu ci arab akmaltu mu ngi jóge ci ikmal mooy loo xam ni dara munu cee yokk dafa am atmamtu itmaam am ikmal mooy loo xam ne dafa fees ba dara munu cee dolleeku dara lu ci dolleeku rek comme valise bu fees dell nga dolli ci leneen valise day teppeeku bu ko defee yére yëpp day sotteeku li fa nekkoon yëpp day sotteeku comme yàlla loolu utilise mu ne diine ji man na mooy fees na plafonné na leneen loo ci dolli rek day rës moo tax yàlla foofu utiliser wul sax akmaltu la wax pour mu gën a leer di lii dafa mat sëkk yonente bi dajale saxaaba yi nekkoon ay milliers de personnes foo toll di leen seen cat ba cat mu ne saxaaba yi alaa hal ballaxtu xanaa du li ma leen waroon jox ci diine jox naa leen ko saxaaba yëpp àndu tontu ne aha kay mu joxoñ baaraam bi kaw asmaan yàlla seedal jottali naa mais yaa axi naka yàlla waxe diine ji mat na fees na ne jottali naa saxaaba yi jóge fii premier siècle deuxième siècle troisième siècle quatrième siècle cinquième siècle sixième siècle septième siècle huitième siècle neuvième dixième onzième ba douzième ba onzième côté yooyu côté 10 benn waaye ñëw indi lu ñuy wax wasifa ne boo la koy def lan leen mbalaan bu weex yonente ba tëddoon ca bàmmeelam day jug ñëw teew ci jibril da ciy teew abubakar ba tëddoon ca bàmmeelam day jug ñëw teew ci umar ba tëddoon ca bàmmeelam day jug ñëw teew ci waa léegi ngëneel bu rëy boobu noonu ginnaaw benn salaasal waxee saxaaba yi xanaa du mat na ñu ne ko waaw yonente bi ngëneel boobu naka la koy xañee ay saxaabaam loo xam ne jibril day teew te am na saxaaba yoo xam ne gisuñu jibril am na saxaaba yoo xam ne fekkeewuñu jibril fa mu teewee du saxaaba yëpp ñoo gis jibril du saxaaba yëpp ñoo fekkee jibril fa mu teewee saxaaba yooyu jóge ba am 12 siècle benn waaye créé benn jaamu yàllam ne jaamu yàlla bii ngëneel bii moo ci am mooy yonente bi day teew Aboubacar Omar Ousmane ginnaaw ba yàlla waxee diina ji mën na comme imma nee na yàlla dafa contradiction la ma waxoon diina ji mën na des na am na lu ñu tuddee wasifa ci diina ji la bokk yàlla da koo fàtte woon jox yonente bi wala yonente bi moom ci boppam yàlla da koo joxoon yonente bi fàtte koo joxe ki gëm ni bidaa am na wasifa dafa ne yonente bi am na lu mu fàtte woon man maa gën a xam yonente bi man maa gën a comprendre yonente bi diine am na lu mu fàtte loo xam ni benn mbalaan bu weex la ñuy lal wër ko di was yonente bi day teew jibril day teew bidaa loolu tax mu garaaw xam nga yaa ngi naan jëw mais bidaa moo gën a garaaw jëw ci diine l'islam toog ca jàkkar ji jëw moo gën toog ca jàkkar ji def bidaa kullu bidaatin dalaal kullu dalaal fi naar bidaa day màbb jëf. asalaamaaleykum. waaleykum salaam mais ñu fayal sa micro. yàlla nee na wa qadimnaa ilaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura gars yi dañoo dem liggéey ba doy la liggéey dem naa nee nooy dañuy jaamu yàlla dem di fanaan du fanaan buñ ñëwee ñu def ko poussière mu naaw parce que dañ cee amul accord yonente bi salaa sallam ñaareel mooy jaamu yàlla yow père man Yunus suñuy jaamu yàlla pour ñu nangu ko ñaari condition la condition bu njëkk bi mooy faamu sell tey su ma julli di woor te fekk def ma ko yàlla tax même su ma ci toppandoo yonente bi ma am ci accord yonente bi
sama jaamu yàlla baaxul parce que sellal ba yàlla taxul. d'accord léegi Alpha. ñaareel condition jaamu yàlla. ginnaaw ba mu sellee jaamu yàlla boobu est-ce que yàlla accordé na ko wala yonente bi accordé na ko mën nga ma ne kay wasifa mën naa d'accord nga ne kay wasifa de yàlla tax mu koy def ok mais ñaareelu condition bi est-ce que am na ci accord yonente bi est-ce que am na ci accord yàlla yàlla boobu am na condition. asalaamaaleykum. Alpha dama leen a ñaan ngeen may tuuti rek ma continuer ak Alpha tuuti Alpha. tànkal rek daa am ñu bëgg a yëg. Alpha baa xam nga ni. baa xam nga. que ni lem neex na lool mais du dund. neex na loolu mais. lem. neex na yow mosoo yëg benn live ak Ousmane may live ak Ousmane Cissé benn jour. yàgg na kooku boobu maa ngi woon France mais actuellement maa ngi ni Espagne. maa ngi woon France nga. Oustaz ci comédien la day wax day retaan loo gars yi rek li léegi mu jooy sax wax nga ñu def. mais pourquoi bu nit dee wax. lakk ko ngeen am ay c'est un comédien day retaan loo gars yi mais non mais bu fekkee da ngeen ma ragal da ngeen ma ragal. man ma wax ci sama bopp doo demal dañuy mbala rek demal. non Alpha xam nga Alpha boo taamee comédie boo demee ba sérieux sax dañu foo da ngay. non Alpha bàyyi ma wàcc. parce que man non Alpha. père international bu ma neexul c'est que madame sax c'est que madame dem na sax ba daa remer parce que mi leen dégg. parce que dem na parce que da ngeen ma xatal. yow père sax nga jooy. léegi may nañ la oui père. non c'est que Youssouf ma xeeb. Youssouf. waaw bisimilah. C'est pas parce que comédien soxna si dégg soxna si Youssou bul wax ak sama jabar xaraam na bul wax sama jabar wax. loolu comédien dëgg la comédien la day bégal nit ñi sur TikTok et tout mais c'est pas pour autant que ni amul xam-xam si bopp bi day ko déglu tuuti sax ba mu wax ba pare. c'est la moindre chose. d'accord léegi man dama ko déglu ba pare mais man dama ko laaj question tey Cheikh bi dala laaj question yow. léegi yow est-ce que wasifa ba tey su ma neexoon ma ne xool gi nga xool sama jabar am nga ci bàkkaar xaraam na. sa jabar aw ma sa intention pour xool ko. yow yaa taal sa caméra yaa ko publié yow yaa ko publié nga ci am jabar te loolu dafa xaraam. yow yaa publié sa baat jabar yaa publié sa bu fi jooy de ak moo gaaw a jooy bu fi jooy de. waa léegi déglu question déglu question yow Youssou am nga bàkkaar parce que yow bànneexu nga sama jabar ba am nga yëg-yëg te loolu dafa xaraam te du ma la ko baal. Cheikh man kii dina ma wax ak moom quoi waxal ak moom subhanallah. bisimilah léegi père yow yaa dugal père yow yaa dugal. d'accord léegi xam nañu def. kon mbokk may nañu ko ñu wax bokk. waaye benn Younous père mère Younous dafa am lu lay laaj mais ko mu laaj. léegi Alpha léegi man maa ngi wàcc. parce que vraiment moom yow la bëgg laaj waaw baax na ñu lay jaajëfal. voilà parce que vraiment je suis désolé parce que la ma koy laaj du ko arrangé moo tax mais Alpha maa ngi lay. père bul jooy de père bul jooy de. ñu lay ziar père bul jooy. vraiment ci waxtaan bi am na solo trop. te lépp loo gis ci kuréel àddina génnante la ak waxtaan. tu vois mais la ma bëggoon wax la ma bëggoon exprimer wu liberté d'expression bi ma yaakaaroon am na fi amoo fi mais yow mënu may nga ma ko mais Youssou mayu ma ko parce que dafa wan ni ma ni carrément ni ma danga may déglu te man dama ko bëggoon am lu ma posé pour leeral mais bañ na y a pas de problème xam naa ni incha allah ba su jaar parce que man ko waxtaan nag defal nang balaa ngay taw rek. allez Alpha kontaan naa ci yow père bul jooy de père bul jooy de père bul jooy ñu lay ziar père bul jooy. waaw bisimilah rek leen yow. dafa bëgg a daw rek. asalaamaaleykum. père Younous père xaw ma lan la quoi mais père bu mel ni bëgg la déglu de. na ngeen def. Anwar